alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. bokki xaar yàlla, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem jullit yi teew ci barab bi di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoy Seydina Aliyun mi nga xam ni mooy kilifa jotaay bi ngir mu jotal na ko ci mboolem jaamu yàlla bu teew ci barab bi di ko jotal Seydina Issa moom mi nga xamante ni moo yëkkati bis bu am solo bu rafet bi ak Pastef bu màgg bi def ko ci gox bi ngeen nekk. ñu ngi leen di wax ni mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki xaar yàlla dëgg ngi nii goo xam ne nii moo wàccoon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi saani asra min saari rabiul awal bi makkati al mukarramati fi biladi ijaz. ولد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أبوين صريفين فأبوه عبد الله بن عبد المطلب بن عازم وكان سيدا عسيما من خبلة العربية تسمى قريشا بعثه الله بنصرة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. توحيد بابو لا يونت صلى الله عليه وسلم تانلون توحيد موم لا جام di jaamoo yàlla gërëm la muy def. kon yentu tànk yi yàlla wërsëgal leen na leen wërsëg wu màgg, wërsëg wu kawe, wërsëg wu sell te mooy xam-xamu maarifatu billaahi wa afdalul ulum nag xam-xam bi gën bil itlaax ci mat tawhidu rabbina mooy xam-xamu tawhid bi. wa baadu tafsirul quran gannaaw ga nga firi alquran ci làkk bi nga ko déggee sumal xaddisu gannaaw ga nga nettali wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaalahu daymaan ngir bànni daymaan loolu la ñu wax. kon xam-xam bi dafa metti goo xam ne tàng goo xam ni fu mas a yëkkati koo rek dana jaaxal aw gaay comme ni ko Cheikh Moussa waxee, ni ko tuut tànk bi waxee ni barab bii ngeen nekk ci xaar yàlla yóbbu nañ leen fi police, yóbbu nañ leen fi ci palaasu attakaay yu bare ngir di leen tuumaal ak di leen fitnaal ngir yaakaar ni li ngeen di wax du lu sax akay li ngeen di wax du lu alquran saxal la, li ngeen di wax lu hadis saxal la, li yonent sallallahu alayhi wa sallam saxal la, lu góor yàlla yi mboolem tarixa yi. Sénégal daal wax dëgg yàlla réew mu nekk mënoon na weddi tasawuf ba mu des Sénégal, ndax mboolem tarixa yi xam-xamu tasawuf rek lañ doon wane. li ko tàmbalee ci Seexna Tijaan, Sariful Fadli, Husnul Wasaa'ili Yanba'u Rahma, Bahrul Aqiqa fa bil Qadmi wal Maktum, ba ci maam Seex Abdul Qadir Jeylaani, ba ci maam Xaadim Rasul, ba ci maam Limaamu Bërka démb mi dégg ngeen mu ni Limaamu bindul jàngul kenn gisu koo ki téere waaye ku dem ca Baay Laay mu won la buur ba. buur bey kan? buur bey yàlla. looloo taxoon Sëriñ Tuubaa ni baatu laa ilaha illallah ku bëgg a dem ci yàlla daal na la doy nga téye ko. wa in takun mubtadian fa nafyu awla ma taqsim ya uqa bii ka bi laa ilaha illallah. benn baat moo lay yóbbu ci yàlla mooy laa ilaha illallah. ngay dàq tey saxal, ana looy dàq ak di ko saxal mooy liñ la tilimal tilim ji nga tilim yow doomu aadama te fekk na bi ngay gane àdduna tilim googu indi woo ko woon. ndax kullu mawludi yulidu alal fitra, ku judd rek islam la indaale. fa abwaahu yu awidaanihi aw yu nasraanihi aw yu majisaanihi. képp ku judd wàcc ci àdduna lislaam la la yàlla lebal nga wàcc ak moom ci àdduna. moo tax nga gis liir bu juddoo day ngëb ñaari loxo yi dal di jooy, ñu ni dafa jooy, déedéet alastu bi rabbikum xaalu bàllee. yàlla da ko ni xanaa duma sa borom, ah kay mu ni ko ballaa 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 ballaa. mooy kàddu gu jëkk googu ñu ne liir day jooy fekk na jooyu day feddali kóllëre gim faslante ak boroomam.
su ko defee nag ñu tudde ko liir waaye du liir dañoo yàq tur yi kii de leer la tudd ndax lan moom de gisul kudul yàlla bëggul kudul yàlla ay loxoom téyewu ci kudul yàlla bank ay tànkam ni duma dox jëm ci fuduwul yàlla sama xel itam duma ci xalaat yurul yàlla sama xol yàlla rekk ciy nekk ba tax na gisul kenn gisul ndey gisul baay gisul mag gisul rakk gisul kenn yàlla rekk lay gis xakk saa set googu mu indaale fii moo tax yàlla wax ko ni ko nag wa man yabtaqi xayra al islaama diinan falan yuqbalu minhu wa fi l axirati min al xaasirin képp koo xam ne jàpp nga fii ci àdduna leneen muy bor boo dox sa diggante ak sa borom lu dul islaam bii boo delsee duñ la ko nangul wa man yattaqi xayra al islaama diinan falan yuqbalu minhu wa fi l axirati min al xaasirina buñ ko nanguwul kay pertement rek ngay mujjee islaam tuddul islaam islaam mooy salaam salaam mooy jàmm ku am jàmm da ngay tàggoog ay ku am jàmm te tàggoog ay boo amee jàmm te yëgoo ko moo tax gis nga fii mu nekk ni jamono bi nim fitna woo ndax lan islaam la ñu réere islaam ci boppam moo réer jaam ñi ndax koo ci ne luy islaam dalaan julli woor asaka aj màkka te fekk na islaam nekk na fi lu yàgg julleeg woor xewul wàccagul ndax lu tax mooy liir bii ma leen wax islaam la yore waaye ndax liir mën naa julli mënta julli ndax mën naa woor mënta woor mën naa asaka mënul ta asama mën naa aj màkk mënul aj màkk pourtant moom mi ngeeg islaam kon lan mooy islaam islaam mooy xol bu sell boobu la yàlla wax ni ëllëg yowmal xiyaam ku ko indaalewul loo indi baaxul yawma laa yanfa'u maalun wala bannoona illa man atallah bi xalbin salim xol bu sell boobu la ëllëg yowmal xiyaam mooy yóbbal bi nga xamante ne képp ku wàcc ci àdduna moom la yàlla lebaloon nga wàcceeg moom ci àdduna booy dellu itam moom la yàlla di laaj du la laaj leneen da ngay dégg ñu ni ëllëg yowmal xiyaam julli la yàlla laaj moom lay jëkka la déedéet yàlla lenn rek ko ñor mooy boppam kuy sa borom rek lañ lay laaj keroog boo réeree yàlla sa borom loo ca teg baaxul boo xamee yàlla sa borom loo ca teg baax na kon yéen ndaw ñi fu lawu leen te faydawu te ngeen am fit lii sama bakkan laa ci teg Cheikh Moussa nee na yàlla rek ko jar te boo ci tegee sa bakkan du ca des kon teg leen ci seen bakkan tàllal leen ko lii moo mën a régler jamono gaa yaa ngi julli ba léegi baaxuñu ngi woor baaxuñu ñi ngi asaka jàkka yi bare nañu waaye na ngeen xam ni saay si ñoo tax ñu tabax jàkka ji ci réere yàlla di fàtte yàlla nekk ci soxlaam suba ba ngoon muy dem di fàttali ko ci yàlla kooku saay la moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall bañ ne nañ julli mu ne lu tax ñuy julli ñu ne ko dañuy fàttali ko yàlla mu ne kon maa ngi dem ñu ne ko Fall lu tax ngay dem mu ne dama defoon jaam du fàtte yàlla ba di ko fàttali ko man fañ koy fàttali ko duma ko fekkee kon nañ xam ni nooy def nag ba dootoo fàtte yàlla foog nga jëndee ko ci yàlla nga indaale woon bi ngay ñëw moom nga gisoon moom nga xamoon moom nga yëgoon léegi nag dem na réer na la lu tax mu réer la won nañ la ndey nga xam ndey yaakaar ndey ñu won la bàyyi nga xam bàyyi yaakaar bàyyi yàlla réer la ci ndey réer la ci bàyyi ñun la fas wi dalay màtt dawal xar mi dalay màtt dawal nga ragal fas ko ragal xar ragal toog te bi ngay wàcc yàlla dong nga ragaloon yàlla dong nga gisoon yàlla dong nga yaakaaroon moom dong nga gëm léegi ragal nga keneen yaakaar nga keneen bëgg nga keneen xakk kaa bëgg nga ndey bëgg nga baay bëgg nga rak léegi li fi nekk lépp mu jiwal ba ti ko doon lëndëm te lépp leer la woon ndax lépp yàlla nga ci doon gis léegi lépp lëndëm la ndax lépp àdduna rek nga ciy gis léegi nag mun la yaa ayyuha nafsul mutmainatu irji'i ila rabbika yow bakkan bu dal bi dëppal dellu ci sa borom raadeetan mu gërëm la mardeetan nga di ko ñu gërëm fadduxuli fi ibaadi nga bokk ci jaami wadduxuli jannati nga dugg àjjana kon lan mooy àjjana mooy xol bu sell mooy àjjana mooy sa ay day jeex ki ñaan day fa war a dañ ci xol rëy dañ ci bokkaale dañ ci bëgg daraja dañ ci bëgg àdduna dañ ci bëgg alal dañ ci ragal kenn dañ ci dootoo ragal ku dul yàlla dootoo gis ku dul yàlla dootoo bëgg ku dul yàlla dootoo jubbi ku dul yàlla dootoo yaakaar ku dul yàlla xakk saa sa xol bi sell nga dëkkoo ak sa borom nga mën a tiim kaamilu alxuraan ni billaahi wallaahi watala lu ma yéene benn mbindeef yàlla naa ko ci jiitu xakk saa loolu ngay amaat nag comme moom nga indi woon moom ngay amaat dewal julli mu baax wooral mu baax asakaal mu baax ajal màkk bu baax tëddal di nelaw mu baax kiñaan rëy bañante noonoonte nekk ca xol ba ngay dem ci jàkka ji julli ji suba ak ngoon faatuwul moo te yàlla dugal la safara sa julli man ta baax ndax dangaa sobewu dangaa ànd ak sobe innamal musrikuuna najisuun képp ku réere yàlla sobe nga looy def baaxul kon yéen ndaw ñi na ngeen xam ni
xam-xam bii moo mën a régler àdduna ba ñëpp bëggante ngir jëmmi yàlla. kenn dootu bañ kenn ngir jëmmi yàlla kenn dootu noonante kenn ngir jëmmi yàlla ñëpp dëkkoog yàlla kenn ku nekk boo ne jàkk sa mbokkum jur dootoo ko gis sa bopp ngay gis ci moom nga bëgg ko ngir jëmmi yàlla ni nga bëggee sa bopp. moo tax mu ne lan tadxulul jannata ataa tu'minu wa lan tu'minu ataa ta'abu du ngeen dugg àjjana lu dul ni da ngeen gëm yàlla waaye gëm gi duma ko nangu mukk loolu da ngeen a soppante lu tax jullit yi mënu ñoo soppante réere yàllaa ko waral. kon nañ xam kan mooy yàlla nañ xam yàlla. sëñ Tuubaa nee nag boo bëggee dem ci yàlla benn baat rek ngay jël wa in takun mubtadiyan fa nafyu jëlal laa ilaha illallah di dàq liñ la taqal mooy mboolem li nga gisoon dootoo ko gisaat ngay dem di dem ba li nga gisoon démb lépp nga dellusiwaat ci moom. sa bët bi di gis yàlla sa nopp bi dégg kàddu yàlla sa xol bii di xalaat yàlla sa xel mii di xalaat màggu yàlla sa xol bii gëm yàlla ngay dox ci yàlla di dund ci yàlla jeex tàkk ci yàlla leeru yàlla yi fees ci yow nga mën waat ni bañatoo kenn léegi xakk saa léegi nag yàlla nga dëkkool wa anta jaaru naa wa nihmal jaaru yaa ayu yaa xëyoomu yaa jabaaru. kooku rekk ma dëkkandoo kooku rekk jara dëkkal kooku rekk jara xam kooku rekk jara bëgg moo jara yaakaar moo jara wéeru. kon nag tout tànk yi fii ngeen teg seen tànk foofu la góorgóorlu leen ci te ngeen tàllal ko te ngeen dund ko te dundal ko góorgóorlu leen ci bu baax a baax. Seydina Alioune kontaan nañu bég nañu suma xol sedd na yal na yàlla gërëm lépp saa irin ak ci baatina. dama gàntu woon wax ji sax ndax tout tànk yi mën nañu wax lépp fii mu nekk nii daanaka nun mag ñi dañuy toog ci seen gannaaw rek ngir lan ngir di leen may fit waaye lépp xam ngeen ko ba noppi mën ngeen ko wax itam yàlla jox na leen leer gi kon tàllal leen ko te am ci fit te góorgóorlu ci yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla barkeel bis bi yal na yàlla guddal fan yi waaw maam Limaamu yal na yàlla sama borom taxawal bis bi yal na yàlla sama borom barkeel bis bi yal na yàlla yëkkati leen ci saa iran ak ci baatinan yal na yàlla dooleel leen ci biir ak ci biti yal na yàlla gërëm leen ci biir ak ci biti yal na yàlla guddal fan wi yokku xéewal yi yokku barke yokku teraanga yokku mucc gi yokku yiw gi yokku sell gi yokku ngërmaande yokku kaaraange saa iran ak ci baatinan dooleel leen biir dooleel leen biti sellal leen biir sellal leen biti nangu leen biir nangul biir ki yëkkati leen ba ci kaw ngeen nekk ay jant di leer penku ba sow ba jeex ak bëj gannaaw kaw ak suufa li ci diggante bi dooley laa ilaha illallah maggu laa ilaha illallah dara jent bi sallallahu alayhi wa sallam barke maam Xaadimu Rasuul barke maam Cheikh Moussa gawa ina maam ro isa arada say an yaqul lahu kun fak barke sa